Thank you.
awa mi ni ñaare la ko wuy na ja ubbi na fi wuy na ngir yàlla ak yeneen tuddi baaf yooyu dafa diis bu mu daj sa kaw nga ngay gaañu te mi ngi yëngatu sant ba léegi dimbali leen mu ne ñu puus ko ndax ñaar la rek bu mën ko fa tey soo ko gën waaw bu mën ko fa tey rek ñu dem séri man musu waaw Galo. Yasin. Demal ne. Yasin. ñaareel xarit ci këram Ndeye Diop mooy bëgg a génn nii. Yasin mooy dem ne moom lay xaar.
ñëpp toog dernière solo nag dégg nga commissaire woo na ma ne ko Mbaye Ndiaye arrêté nañu ki yor sama téléphone bu commissaire woote bu kenn jël ñu def dernier morceau wala ñu fekk ni muy def lu bon te bu boobaa waaw ndey laa ngi nii waaw ndey sama yaay Mohamed léegi dama bëgg jël benn air Mohamed way ci ndax xam nga ñoom tam ay xale lañu dëkk ci dëkk bi maa la wax loolu di liggéey ci art bi nekk ci seen petit gàll waaye di góorgóorlu di boy bu am talent boy bu am waaye du ngeen ma direct bi gars yi ñooy aimé quoi te ba daal bidd na lépp bidd na lépp fay. ma ñëw dama ko dégg fi mu woyee daaw. dugal ma dégg fi mu woyee ma xam ne talent mi ngi ci moom bu bëree bëri incha allah. yàlla na ko yàlla defal ca baax. góorgóorlu la comme la ma la waxoon rek fexe leen ba bu Mbaye Ndiaye xewee daal yéen ngeen xaar ma pare mais ngeen xel man moom xam naa damay xel. waaye Mbaye. ah sunu awa na ne Fatou awa yaay. Fatou ah. Sidi Mor. Boy, mama. No. No. Alors. Yeah. way bi nag dama koy way ko ñi nga xamante ni dama bëgg ko ak ñi ñuy waaj bëgg. Il est 0 wonan ma jeex na wayu baale ma fatu may jëlal xol bi baale ko defu la ne wayu baale ma jëlal xol bi baale ma wayu baale ma Sidi jëlal xol bi baale ma fu la ne Sidi Abdourahim Sa man Mbaye Ndiaye wayal na ay Sidi Kumba Sala man Mbaye Ndiaye wayal na jigéenu Samba maa ni Mbaye Ndiaye fajar la yeewu xamul lu ñaq jëriñoo day daan dooleem tiri am moo yor keesu songu ma dee moo jëndee moo lay wecci moo lay delloo xaalis bi moo koy garde
ngeen